Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. foo ñu ne Awa da ngay wuyu procureur moo la woo Awa ci boppam yéegul ci auto gendarmerie yéegul ci auto police otoom la taal jugee central dem tribunal wuyu ji procureur bi nga xam ne moo ko woo ndax procureur ku mu woo da nga koy wuyu ji bi mu demee di wuyu ji procureur gaare otoom ànd ak gars yi dem ci biir bureau procureur dem wuyu ji procureur pendant téye nañ ko fa 14 heures ba 16 heures mu toog foofu di xaar procureur kon léegi foofu ana arrêté ba arrêté amu fa ana dañoo jàpp nit ki parce que nanga maa ngi site internet yu bëri ku ci mel ne naa ko cité sax temps ñaa génn na wax ci démb naan lu waay yéene sa xawma lan sa kaw la ci këppoot nanga bi yooyu nit du ko def gis nga journaliste day joxe loo xamante ni ko lu leer naññ la bu la alal jaral ngay jaay sa image du journal bu la alal jaral ngay jaay sa site internet ci loo xam ne yu ñàkk fayda la parce que man mënuma gëm ne journaliste war nga mën a toog di wax loo xamante ne ni ko ay feni kese la dara du ci dëgg am na yenn journalistes yoo xamante ne nii que mën naa wax ne li ñuy liggéey seen information yi ñu jëlee ci kooku rek la ñuy dugalaat am nañ ci droit bu ñu la neexee ñu gis information seen mbokk journaliste dugal ko ñu jël ko dugal mais loolu garaawul mais journaliste bi nga xam ne nee na moom information yi gën a wóor te wér lay joxe kon tey fen na am déet bi ñu loolu amee ñu woo ma téléphone ne ma Awa ma ngi tribunal ma bàyyi yitte yi ma doon def taal sama oto dem tribunal avant may dem tribunal maa woo sama avocat maître Tall dugal ko ci biir dossier bi ne ko demal nga xoolal ma Awa lu tax ñu woolu ko ci biir tribunal bi nga saytul ma loolu maître Tall dem ci Awa toogal moom Awa expliqué ko affaire bi maître Tall yëg ci bureau procureur dem ñu lijjanti affaire bi xool affaire bi lan la nekkete ay yëfi njub la dëgg la gars yi def te procureur sax comprendre woon mbir mi ni mu demee ndax procureur bu comprendre woon mbir mi mu demee du jël ay responsabilité di woo nit ki ne da koy arrêté ci loo xamante ni que maanaam amul lu kii. yaa ngi dégg li ngay wax. non moo dama ni lim bu baax lu dama ni procureur xam na li muy def te mën na li muy def. procureur du jël loo xamante ne nii que ay responsabilité yoo xamante ne nii que. jël jekki saa arrêté nit te du nekkul lu leer. procureur du def loolu. tax mu woolu ko. non da koo woolu concernant plainte bi pour déglu ko ci. loolu la rek pour déglu ko ci dossier pour déglu ko ci dossier bi nga xam ne dañ ne xaw ma lan affaire de jànq bi nu ñu koy waxatee. jànqam beeg yooyu noonu. mais moom Awa ci boppam bi mu demee yóbbul maanaam ci gàttal Awa bi ko procureur wooyee bi mu demee ba foofu procureur waxu ko ci mbiru plainte bi nga xam ne Awa moo ko déposé woon. dama la dégg sa biir wax nga ni xale bi jànq Awa Baba Thiam mineur la. waaw 2007. ce qui veut dire que Awa Baba Thiam mineur lay liggéey loolu yoon da koy tere. non kooku dafa bëgg Awa Baba Thiam ça veut dire que ni ma koy waxee Awa am na ay jànq yu muy liggéey loolu maanaam doomu Awa Baba Thiam laa ko mën a jàppee parce que kooku dafa bëgg Awa Baba Thiam nekk kër Awa Baba Thiam. d'accord comprendre nga fi ma la waxee parce que dafa nekk këram nekk jànqam nekk doomam parce que nit koo gis yaayoo ko mën na jànqam nga doomam nga léppam nga parce que yaa koy doxal ay courses di nga koy dina la yónni nangam ak nangam loolu ñoom ñaar seen vie privée la ñu seq ba tax mu nekk jànqam ak nangam comprendre nga. mais li wér ba wóor mooy kidnappé bi nga xam ne def na jàpp gi nga xam ne def nañ ko yóbbu ko ci loo xamante ni du plainte du mandat d'arrêt yéen xam ngeen ne loolu du yoon. ko jàpp yóbbu ko ay góor ñoo ko jàpp yóbbu ko. bi ñu ko yóbbu ñu ngi ko yóbbu central sûreté urbaine xaw ma nu ñu koy waxee noonu. te biñ koy yóbbu foofu. moom nee na dafa wootee ñooñu dañ ñu ko yow ñu ngi lay woo jëlooñu mu ne moom xam xale la xamul bu ko neexee tamit bu gisul numéro boo xam ne xamu ko du ko jël am na ci droit. ñi génn wax danoo jàpp Awa Baba defeere nañ ko wax yooyu ci am loolu yow lan nga jàpp ne lan la jabalise boobu nit ñi génn ak site internet yi ñàkk a gëm seen bopp ndax alal moo leen tax ñu jaay seen ngor. dañ leen a jënd nga bëgg a man loolu laa jàpp. ok waaw parce que nit nga ni journaliste nga. un certain journaliste boo xam ne ku qualifié nga li ngay def. nga war a joxe information yu leer naññ. mais yow demal tribunal baa nga dem central nga gëstu ay information yu leer nañ ñu toog di wax mais ana nit na muy génnee publier te ka ngay publier demagul sax wuy ji central. ñu ne defeere nañ ko. déggu li ma la wax bi diaspora 221 di publier booba Awa demagul wuy ji. ok est-ce que comprendre nga baax fi may waxee. waaye léegi journal lu muy njëkkee bind la tax ñu dem ke lay wuy ji kon lan mooy problème lu tax loolu am seen boobu. da nga yaakaar dañ leen a jënd ñoom.
bu baax. kan moo leen jënd xaw ma ku leen mën di jënd mais dañ leen di jënd. bëggoon nañoo xam waaw. délégué xale bi fan lañ ko buntu kër awa dafa demoon yóbbu doomu awa bi mu jàngi mu dëpp gaa yi jàpp ko yóbbu. jàpp ko waaw te booy bi loo ci xamul dafa demoon sax ba nar a xaru. xale bi waaw xaru ndax la ndax bëgg gu mu bëgg awa te it gàcce gi nga xam ne moom jëlee na ko ak defet bi nga xam ne teg nañ ko ci kawam. defet bi mooy lan maanaam nga jël nit jàpp ko yóbbu ko di ko wax loolu loo xamante ni bugg ko wax la ay nangama nangam donc kooku su fekkee ne tey dem nañ ba woo nit kooku ne ko sa jànq bi nee na fii lii at lii tey jii jànq boobu. dafa am ay secret aw baaba yoon dévoilé fan ko yóbbu. non day dégg naa dañ ne ko xawma lan awaaj moo jël sa téléphone envoyé ko nangama nag te dara du ci dëgg loolu amul jànq bi ci boppam nee na li mu wax awa dani man maa gis diw di la saaga ci internet bi ak ci TikTok bi ma message ko ne ko nangam 2 ans yi nii tegoo sa tànk ci kër gi affaire bi seen yooyu noonu ñuy def comprendre nga mais li ma jaaxal mooy nit ki nooy demee nga jàpp ko yóbbu ci loo xam ne du crime du mandat d'arrêt bu ma am du plainte bu ma am dañuy waxtaan rek enquête sax boo koy def di nga convoqué ñi nga xam ne dañoo bokk ci dossier bi woo leen téléphone nga ñëw fekkee ne da nga leen woo nga yóbbul leen convocation ne leen dañ laa soxla ci dossier nangam ah yoon dama jàpp ne loolu mooy yoon. mais li nga xam ne wax nañ ko wax ni ndaw si moom li nga xamante ni moom lañ wax te ni mooy jànq Awa Baba Thiam dafa wax ni Awa moo doon jël téléphone am ci envoyé ay messages ay menaces. du dëgg nag demeewul noonu nag bëgg naa nga leeral du dëgg demeewul noonu jànq bi moo jël ay responsabilité boppam gis ñuy wax Awa Baba Thiam naka sudul noonu ci internet bi te ki koy def xam na ko mu jël téléphone am moom ci responsabilité boppam ay message am waaw loolu lu ci yoonu awa ci xale. mais loolu yoonu awa nekku ci amee loolu nga jàpp non de man su ma neexee tey ji yow ñu am problème wala nga am problème at maas ma jël sama téléphone message maas ne ko lu tax ngay def nangam awa la ne de te xale la te naar bu ndaw bi lu mu non nit xale mën naa def loo xam ne sax nit du ko yëg fii xale yi lu nekk la ñuy def loo xam ne nit du ko yëg bul cadré wu ci côté xale comprendre mais su déggee sa kàddu dafa mel ni kon manipulation la gars yi di def. loolu moo ci am parce que comprendre ma dossier boo xam ne nañ classé nañ ko ba jébal ko procureur depuis le 12 9 mois 2023 la dem tribunal. mais ci li ñu dégg it délégué nee nañ awa moom moo porté plainte Sara. plainte boobu ma ngi fonctionné ba léegi. waaw ma yeggale. plainte boobu ma ngi daw. mais moom plainte bokkul at lii sax waaw. vraiment. ba vas-y. nee nañ awa moom moo porté plainte ki nga xam moom mooy Sala Sow. mais malheureusement bi ñu demee ba ci biir dossier bi dafa tourné contre elle. amul ndax yenn yoo xamante ni moom def na ko te découvrir ko lu si mel ni diffusion de données personnelles wala menace. loolu mën naa wax ah. waxal allez-y. sa mbokk naataango yi naa feexee ñoo ko doon wax te du dëgg. ah bon. waaw amul comprendre ma wax naa ko nee naa leen nit ak xel mu gàtt di xalaat yéen ay journalistes ngeen jàng ngeen am ngeen xel te da ngeen di toogat ku nekk ci genre communication. nit mënuma comprendre ne awa dañ ko envoyé ay audio moom audio yi am ay ñàkk teggin ay saaga loo xam ne injure publique la koy loo yoon di wooyee loolu peine la sax te diffamation amul peine diffamation da ngay dem ñu jox la sursis nangam te lee peine la dafa am peine comprendre nga awa ñu envoyé koy nangam saaga yooyu tas ci internet bi waaw xaar rek ñu ni awa moom moo ko tas léegi awa wëlbatiku dem def porte plainte ci contre diffamation ak injure publique ci audio yu ñu ko envoyé moom mu jël audio yi partagé ko plainte bi ci moom lay metti après yoon dootu topp ki wax audio yi de ki publier kii yi lay wax muy awa loolu xel yéenuwu ko awa te awa am na avocat bu demee bay def leen dina ci wax avocat am dina ne ko ndax awa audio yi partagé nga ko wala partagé woo ko bu ko awa waxee waaw mu ne ko reculer ci plainte bi ndax boo demee ñooy am defet il faut ñu yor xel di xalaat awa partagé wul audio yónneewul influenceur nañ bàyyi seen xel yi ñuy fowee audio yi fi mu duggal fi mu nangam dossier bi daal li wér bu wér mooy awa porté na plainte kii ñi nga xam ne moom lañ porté plainte ñoo ngi koy toppee diffamation ak injure publique mais nee nañ mbir mi c'est de bonne guerre ni waa boor bee di defee seen ay manipulation waa booru awa it noonu la ñuy defee ay manipulation yu si mel ni ay quelques influenceurs yoo xamante ne ci côté la ñu far loolu yow noo gis nga influenceur bu far ci côté awa non man amul lu may waaw dama lay laaj rek ndax yow gis nga ko yaa ngi ci internet bi yaa ngi ci réseau bi man yow la ñuy laaj amul mais gis nañ ci ñu jigéen di waaw xaaral rek amul menn ma rek nga ciy gis may wax non man boog xawmaatuma keneen koo xam ne yaa ngi génn ci internet bi di wax ci côté awa gisuma ko ñëpp ci côté lu négatif la ñuy wax ci awa. influenceur ñu mën a nemmeeku Layla Chef ak yow mi nga xam ne yéen. waaw Layla Chef génn na wax na ci avant màggal bi. waaw boobaa léegi première vague bi boobaa léegi déggaatuma ko ma wax ci. délégué dafa am lu comprendre nga xaaral rek yéen fi mu toll nii dama bëggoon nañ ñëw ci tribunal bi. leeralal leen après ngeen commencé. bi loolu amee ba awa nekk tribunal.
ma woo sama avocat ba mu dem fa ñu taxawu ko ci ni mu waree ma taal sama oto dem fa àgg fa damay àgg taxaw tuuti awa di génn pour ñu ñibbi bi away génn sax dafa énervé wu foofu ci tribunal bi parce que yenn yi man da lay indil da ngay énervé wu donc énervé wu na foofu ba wax lu ko saf sax après génn xaw loo fa wax nag moom loolu nekkul lu may wax ci ay internet wala nangam comprendre nga mooy li ma wér ba wér mooy tey jour boobu démb laa njëkk a gis awa nii face à face démb laa ko jox loxo maa dem taal sama oto fekke jëw parce que maa ngi ci démb nag laa sóobu ci guerre bi dugg ci guerre bi te dama ciy taqrib ba keroog ñu yàlla di mais délégué dafa am lu ma bëgg a xam convocation bu ñu convoqué Awa Baba démb lan ban motif dañ ko convoqué ndax ci dossier Sala Sow bi la foofu laa jëm si waaw foofu laa jëm si awa bi ñu gisantee démb ba bi ma ko jaaralee ci kii ba mu dem ci otoom xam nga moo indi woon otoom ci otoom la demoon dugg taal ko bi ñu dem ci otoom ci lañ gisantee ñu waxtaan mu expliqué ma sax affaire yu jànq bii sax yépp ci la ma ko expliqué li waraloon awa dem dañoo kidnappé jànqam muy dem ngir leerlu kidnappé jànq gi pour lan la est-ce que comprendre nga li ma la wax ñu dégluwaale ko ci moom defal ko ci PV dégluwaale ko nangam ak nangam parce que am na loolu moo waraloon demam. jànq bi dafa ñëw dañ ko bàyyee jànq bi dafa dem ñibbi bi mu demee dafa waxat awa ne ko dañ maa téye woon ñan ñoo la téye mu leeral ne nangam at nangam kii moo ma téye waaw. lu ma bëggoon a comprendre sànq. loolu awa moo ko nettali démb. dafa am lu ñu bëggoon a comprendre wax ko sànq si début bi ngay commencé. démb nga njëkk a gisante ak awa. démb nga ko njëkk a jox loxo. waaw nuyoo. lan moo kon dugal délégué ci li nga xamante ne mooy coow li ba mu faat ak awa. parce que nee naa leen fii ba tàyyi def nañ ci émission Mario. ma ni la li ma dugal ci dossier bi mooy xas na ba dugg ci loxoy Faramareen te man képp ku dugg ci loxoy Faramareen jafe-jafe boo am ci internet wala jafe-jafe boo am dama ciy taxaw. man je suis comme ça waaw loolu concerné wu ma loolu yëpp amul solo. le fait que rek yaa ngi ci biir Faramareen. fi mu ci duggee. parce que non déglu ma rek. rakk Waly moo tax. non parce que déglu ma rek bëgg na Waly te mi ngi jàppale Waly. loolu moo ma intéressé man Waly moo ma ñor Waly moo ma intéressé te Waly moo ma bëgg. dara du ci am lan mooy nekk ci ginnaaw. mais Sala Sow tamit ku la wax ni bëgg Waly. non déggoo ma de man ki ma gis muy awa jàpp na Waly te bëgg na Waly te ma ngi koy jàppale. te chaque jour maa ngi gis Waly ma non duggaguma ci Iliman Lam sama xarit la ni mu nekkee xaritu Waly. waaw kon affaire bi du affaire da Iliman Lam wala nangam tey jii boo génnoon attaqué Iliman Lam ci internet bi ma génn dal ci ko mais concerné wut Iliman Lam. waaw non loolu concerné wu ma man awa moo ma intéressé ci défendre ko ci internet bi ba yàlla ñëw at du yàlla nag dogal ñu xam ne loolu la. mais délégué démb yaa ngi woon tribunal. dossier bi ñu dégg ci ñaari tur yu ñu ciy dugg kenn ki influenceur la ak borom Diaspora 221 Babacar am nga loo ci jot am si ñaar yooyu parce que ñu ngi leen ci tudd si ñaari cas parce que nee nañ Babacar cas bee la far Layla Seck fee la far tudd na leen ci. waaw ci dossier bi te yaa ngi ko woon démb. dossier du dëgg foofu amul enquête amul question ne procureur nangama nangam def nangama nangam pour am loo xamante ni dañ naan diw bokk na ci diw bokk na ko pelante awa bi concerné wul li amoon démb. pelante awa bi amul maanaam procureur te waxagu ci dara. pelante bi mu ngi ci loxoy procureur kon procureur mooy décidé ne suba la ñu àttee pelante awa bi wala gannaaw suba la ñu àttee pelante awa bi. amu fa tudduñu ko fa. enquêteurs yi ci boppam ci dossier awa bi soo bëggee ma wax ci enquêteurs yi ci boppam ñoom ñoo xool ñi nga xam ne dañoo dugal audio yi ci commencement bi ñu convoqué woo leen téléphone wax ak ñoom man Babacar Diaspora bi ma ko woowee dafa ni ma enquêteurs yi ñoo ma woo laaj ma ci dossier bi ma leeral ci dossier bi ne man ni ma ko jotee mooy comme ni ko ñeneen ñi jotee comprendre nga loolu la ma wax moom ci boppam keneen ki man xam naa lépp ni mu demee mais loolu damay ngay wax rek ma gëm li may gëm man teewul li may def dama koy def. gëmoo li mu wax. kan. Babacar. ndax man dama ni da ngay wax ma gëm li may gëm. ma bañ a gëm li may gëm bañ a gëm li may gëm. mais moom wax na man xam na tey dofuma comprendre nga beneen bi mooy lu kii comme Layla Seck moom ngay wax. Layla Seck tamit awa mi nga xam ne moo doon porter plainte tuddul ne Layla Seck dama koy def témoin wala nangama nangam. li ma jàpp mooy enquêteur bu déggee audio ñu tudd ci turu nit am na droit woo kooku ne ko kaay fekk si ma ci enquête bi ndax dégg naa ci sa tur laaj la ay question man loolu laa jàpp ne loolu tax Layla Seck ñu boole ko ci mais tudd ñu fa turam awa tudd fa turam kon ba mënu ko ci boole. mais yow la jàpp ne affaire bi far da ci am ci benn partie ci presse bi. parce que presse bi am na presse bi am na influenceurs yi rek am na. influenceurs yi am na parce que tey jii waxoon naa leen fi ne leen awa concernant plainte bi lu tax mu def ko mooy dafa toog jot ay menaces. jot ay waxaat na ma ko sax démb nit ñi di ko message naan ko war ngaa war a xaru ji ay influenceur di wax naan kii dafa war a jóge septième étage daanu nangama
loolu yëpp ñu koy wax tey bu fekkee ne kooku dafa toog këram ñu jekk ñu fekk ko fa rey ko nag dañuy wax daa xaru léegi balaa boobu nag du dem def plainte défendre sécurité loolu la rek mais awa porté na plainte mais porté wut plainte pour yéene nit ki kaso wala nangam voilà. pour terminer ban message ngay lancé ak tamit. message bi wax naa ko kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci mbir mi nañu bàyyi yenn caaxaan yi te dox médiation bi jàmm am ku nekk dem sa yoon. comprendre nga parce que man mënuma comprendre man sax nit woo na ma ne ma diw dafa am ko ma woo ne ma dañ ma sant ay affaires yu doy waar yoo xam ne ci biir foofu pour ñu jéem a photo awa publier ko xoolal yu ñàkk fayda yooyu sëñ bi xoolal yu doy di yooyu. ki ma ko wax noonu ki ma ko wax daal sa xarit la am na sañ-sañu wax ma loolu wax na ma ko jàpp naa ko tey noonu la demee pour ñu jéem a photo awa pour publier ko wane na awa naa ma loolu ban sens am te xamul ne tribunal bu fa flash tàkkee mooy yow yaay dem ca kaso ba. léegi yow lan moo tax mënoo dénoncer kooku nga wax kooku turam comme ça. non du ma am na yoo xam ne du ma ko def kon day tax su ëllëgee bu amee dara du ma ko wax. mais délégué yow sa diggante ak Amzozo. non bul ma dugal kii ay kii nag. non dañoo nekk ci gàmmu. dañoo nekk ci gàmmu te gàmmu boo ci nekkee warul tudd yeneen turu yeneen tubeet ñu baax ñi fi ne voilà. doo wax sa diggante ak Amzozo. lim la waaw bismillah. lim la saa lim la accusé. benn rek pour tëj rek. Laye le chef muy influenceur. moom mi tudd nañ ko ci affaire bi. loolu concernant ñi ko tax ñu tudd ji ko enquêteurs yi dañoo dégg ci audio bi soxna si def tudd kooku tudd ci turu Laye. waaw comme li ma la wax enquêteurs yi am nañ droit nag woo Laye. mais Laye gisatuñ ko ci dossier bi lan moo waral silence bi. non loolu nag man xam naa ne du ma ci am lu kii mais li ma wér bu woon mooy Laye gisuma ko ci deuxième vague bi laa mën a wax. mais première vague bi ma ngi ci woon. loolu waral silence bi ndax moom ak Awa Baba demeetul noonu. loolu nag non Laye la chef ñi ngi déggante man moom. nu may dégg di non Laye la chef awa lañ seq ñoom ñaar ñoo ko seq. sama question doo ci tontu. loolu conseil la ñoom ñaar lañ seq ñoo ko seq nañu ñëw ci li nga xam ne mooy. voilà ci album bi te it dama leen a wax ne keroog jànq bi. da ngeen a tëb question yi moo tax leerul jànq bi mu naree xaru non leerul de non leerul bi mu naree xaru jànq bi ñoom awa nekk ci suuf nekk ci kaw dégg jànq bi ay verre yu toj ñu da wàcc fekk jànq bi moo nar a xaru waaw xaaral rek taxawal rek jànq bi moo nar a xaru ñoom awa taal seen oto ci guddi gi indi ko gendarmerie Foire jébbal ko waa Foire bu ngeen demoon gendarmerie Foire bu ngeen laajee ñu jox leen information yu leer nañ ñi foofu xale bi ci keroog ci vers 21h bërki démb ci guddi vers 21h lañ ko jébbal waa gendarmerie Foire parce que dafa naroon a xaru lu tax nag awa moom jëlul ay responsabilité am yóbbu waat ko central parce que du ko fa yóbbu ndax ñooñu ñoo ko jëloon yóbbu te it xamul yenn situation la nekkoon foofu donc da ko jël yóbbu ko gendarmerie Foire ñu téye xale bi gérer sécurité mais dafa naroon a xaru moom xale bi ci boppam voilà. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.